te ñu ak yow président alors ñu gis ne que lan moo cristallisé woon actualité bi période bi muy wàllum électricité hausse du prix de l'électricité ñu gis ne que kii di président de la République amaana wax na ci alors est-ce que tey jii li mu wax par rapport ak subvention li mu wax ak wàllum électricité satisfaire na la. waaw loolu mënuma satisfaire parce que xam nga électricité moom dafa doon loo xam ne moom bi mu koy bind ci PSE da ko dugal ci li ñuy wax ci point bi ñuy wax compétitivité dimension sociale bi sax jiitaluñu ko woon dimension sociale bi nag am na ci solo ndax ñëpp xam nañ ni li courant di représenté ci poosu sénégalais yi xaw naa métti ci dëkk boo xam ne ndóol bëri na fi waaye ma jël ci pàcc bi ñu ko jëlee ñoom rek mooy compétitivité électricité mooy fexe ba yi nga xam ne mooy gàllankoor suñu économie ba mënuñoo compétitif lu mel ni liggéey bi bokk ci facteur travail lu mel ni énergie parce que soo amul énergie munoo transformer munoo commerce munoo conserver munoo def dara ak yu mel noonu mu jëloon ci ñu def seen diagnostic ba pare mu wax ni moom objectif am mooy électricité boobu dina ko wàññi ba mu nekk diggante 60 francs le kilowatt ak entre 60 francs et 90 francs loolu moo ne woon engagement bi mu jël ak Sénégalais yi parce que dama bëgg tey suñuy liggéey nañu parce que suñuy wax rek day tasaaroo mais un homme politique rawatina un homme d'État dañ koy juger par rapport ak lan la diglante ak askan wi ak lan la def parce que waxul ci coût électricité bi wax na ni nañu yokk fii centrale nañ def lii nañ transformer en gaz yooyu naa ci ñëw waaye li mu diglante woon ak nit ñi mooy te loolu 2014 la c'est-à-dire bi ñu ko falee ba noppi la ñu defar PSE bi mu ne électricité bi naa ko andi diggante 60 ak 90 tey ba dernier tarif yi ñu génne électricité bi boo ko xoolee bi ma xoolee sànq arrêté bi ñu génne dernier tarif yi ñu génne énergie domestique bi électricité bi ñuy consommer ci kër yi mi ngi diggante 91 francs ak 123 francs c'est-à-dire le double presque li mu diggee woon ak askan wi usage professionnel bi mi ngi diggante 142 francs ak 164 francs presque foofu triplé na woyofal yi mi ngi diggante 91 francs ak 150 francs et boo jëlee grande puissance domestique yi mi ngi diggante 95 francs ak 181 francs donc li président Macky Sall diggee woon ak Sénégalais yi ak li xew tey yàlla ak yàlla te nag li ñu àndee loolu mooy li tubaab di wax incompétence ñàkk mën ak maquillage saupoudrage parce que situation bi am tey dab Sénégalais yi lu ñu xamoon la ñoom bu yàgg du lu bees daaw bi ñuy dem Paris veille élection yi annoncé ni Sénélec def na bénéfice 30 milliards moom mu jëloon sax sur lui un peu avant ça ne wàññi naa électricité bi de 10% en moyenne day varier mais en moyenne de 10% jamono ji ñu koy wax ñoom ñi ngi injecté 100 milliards ci Sénélec parce que xamoon nañ ni Sénélec mënatul demal boppam kon yii mu wax nii ni ñoom la ñuy def tey gaz li tax muy xaar ba 2022 tey am nañu gaz fii Gadiaga Sénégal 28 mètres cubes jour la ciy am. ñu jox ko kenn kan mooy exploité gazu Gadiaga bi. waaw gazu Gadiaga bi ñu ngi ko jox benn américain bu tudd Forteza nit ñi nag ñi ngi laam-laame sax lan mooy digganteem dëgg ak Macky Sall bañ ko joxee ci jamono Ablaye Wade mu commencé 2008 commencé exploité au moins régime Ablaye Wade jëloon na responsabilité am jël benn décret ne ko comme ñi ngi ci période tension courant jamono dañ courant gi xuy xamat métti na donc li ngay produire da nga koy jox Sénélec mais bi moom Macky Sall toogee 2012 la Gadiaga gaawantu dem saisir conseil d'État ñu daal di annuler décret boobu ne ko mën nga jaay ku la neex imagine yow nga am gaz fii parce que processus transformation boobu pour ñu jógee ci énergie pétrole bi pour dem vers le gaz waroon nañ ko entamer bu yàgg parce que am nañu gaz bu ñu buggee gëmloo Sénégalais yi gaz a ngi doog a am mooy bi ñu gis fële Saint-Louis dañuy nax Sénégalais yi mais ay intérêt occulte yu ne ci suuf ba tax ñu am potentiel boobu muy génn Sénégal ay quantité yoo xam ne kenn ci ñun mënu koo wax Sénégal di ci am 28 mètres cubes jour donc te loolu rek mënoon na tey permettre ñu commencer transition vers le gaz depuis très longtemps waxuma nag les énergies renouvelables nga xam ne on est en retard réew moo xam ne tey taux d'ensoleillement bi nga am Allemagne amu ko Allemagne mooy le premier producteur de panneaux solaires pratiquement en Europe
te amul taux d'ensoleillement bi ñu am fii l'énergie hydroélectrique yooyu yëpp lu ñu waroon def la bu yàgg ñu toog di ko sàggane nekk ci yeneen logique ba tey li ñu waroon def ci Senelec parce que problème Senelec tam ay problème technique am na ci biir ba ci njëkk mooy Senelec dañ ko bàyyi benn monopole boo xam ne depuis la production le transport la commercialisation ñu bàyyi ko mu tënku ci benn boobu Senelec amul organe de régulation parce que organe de régulation du secteur de l'énergie moom ci boppam amul autonomie dafa dépendre ci Senelec Senelec moo yor une partie de son budget de son financement luñ ko andil tey mu valider ko tous les 3 ans politique bi Senelec andi da koy valider ak yeneen yoo xam ne tey moo ñu rattrapé ñun nag li ñuy wax toujours mooy ñoom seeni incompétence du peuple bi moo ko war a supporter du peuple bi chaque fois su dara amee ñu delloo ko ci kaw peuple bi muy souffrir peut-être ñoom yéeguñu ko parce que ñoom ñi ngi seen gundaandaaj ñi ngi yor ay milliards yor xaalis bu dul jeex xamuñu sax lu fi courant di jar mais imaginez le petit peuple comme on dit entre guillemets koo xam ne yaa ngi am salaire u 250 000 300 000 ñu war la andil facture courant boo xam moom rek mat na 100 000 francs ci loo xam ne lu ñu waroon régler la bu yàgg su doon compétence am na ak su doon li mu waxoon ci biir PSE déroulé lañ ko bu yàgg waaye dañoo orienté seen priorité feneen te loolu dinañ ci dellu si. mais il y a quand même des efforts qui ont été faits loo xam ne mënuñu ko dindi par rapport ak justement Senelec boobu et quand dans son discours le chef de l'État parle justement de cette solidarité maanaam ñu bañ a doon Dakar Thiès wala yenn grande métropole wala grande ville ñooy bénéficier justement de cette électricité de la Senelec mais li mu bëgg mooy askan wi yëpp Sénégal yëpp mën cee bénéficier wu boo war a dugalaat 600 milliards ci li nga xam ne moom mooy production pour énergie donc il y a quand même un effort qui a été fait te loolu mënuñu ko annihiler comme ça. xam nga ci wàllu gouvernance amul kuy toog ci boppam réew même dictateurs yi ñu gënoon a sib am na lu positif lu ñu def ku ñëw nag toog régime yi fi mu sa ñëw yëpp am na lu ñu def tuuti ci électricité kon suñu bëggee di avancer bu ñu suffire de peu naan pourtant y a des efforts y a un état doit faire mais nañ ko nangul quand non un état doit faire des efforts parce que suñ la falee yow dañ laa fal ba pare jox la des moyens pour nga liggéey dama ne toujours réew moo xam ne ñi ngi féliciter président parce que def na ceci ou cela réew moom du gaaw avancer parce que su defee yow dañ la fal jox la un budget bi tey 3500 milliards la jox la administration jox la diplomatie jox la tout ce dont tu as besoin jox la sax avion pour nga bañ a tarder mais da ngaa war a def donc ñun li ñu intéressé mooy li ñu def ak li ñu waroon def fi ñu yem ak fi ñu waroon a toll. tant que new amuñu rigueur boobu ci appréciation bi c'est comme suñu naan ñi ngi féliciter président de la République parce que tali bi ñëw na ba si ñun mais tali bi li ko andi si sa kër yow sa dërëm la te waroon na ñëw bu yàgg donc nous on n'est pas là pour naan tout est négatif ou tout est positif mais li ñu gëm ñun mooy étape bi waroon nañ ko dépasser bu yàgg su doon dëgg am nañ une politique énergétique au Sénégal. Alors Serigne Saliou justement allez-y votre question. Non en fait Ousmane man li ma bëggoon a laaj mooy le président boo déggee dans son discours il a parlé du redressement même du secteur la Senelec parce qu'on est passé vraiment d'une quantité importante de délestage vraiment à un minimum très réduit léegi bu ñu jëlee loolu ba pare boole ci le fait que il y a eu encore un accroissement de la capacité de production parce que il a cité l'énergie éolienne il a cité aussi l'énergie solaire bi nga xamante yokk nañ ko dans la capacité de production maintenant aujourd'hui qu'est-ce qui explique réellement la hausse vraiment du prix de l'électricité dans la mesure où le secteur a été vraiment assaini et en plus aussi il y a un accroissement de la production. xam nga ñoom dañu joxe ay explications d'ailleurs tey yenn solution d'urgence yu ñu jël pour kuy xamaj bi bañ a dellu si bokk na ci bateau bi ñu loué nga xam ne ci estimation ñi ne nañ 100 milliards ñi naan 150 milliards par année la war a coûter Sénégal. pour 5 ans. pour 5 ans parce que loolu wane na rek ni capacité bi ñu ne woon am nañ ko amuñu ko parce que su fi bateau boobu nekkul woon tey déjà pour xamañ bi jeexul fépp balaa nga koy xam léeg-léeg nga dugg ci région waaye wàññeeku na bu baax a baax li ñu jël tey comme argument pour justifier la hausse loolu nekkoon na argument bu yàgg parce que ñëpp xam nañ ni 7 ans yi passé rawatina 6 ans yi passé li nga xam ne mooy le principal facteur du coût de l'énergie au Sénégal mooy pétrole bi li muy jar ci àdduna mais ñëpp xam nañ ni pétrole li mu doon jar diggante 2008 ak 2011 pratiquement wàccoon na ba le tiers ci diggante boobu et pourtant c'est seulement en 2018
bi ñuy préparer élection la ñu doog a annoncé ni dañuy baisser soit ñu nekk ci benn logique boo xam ne dañ naan logique gu hausse ak baisse systématique la mooy bu mbir li principal facteur de production bu yokkoo dañuy yokk bu wàññee dañuy wàññee mais de manière transparente soit ñu ne dañuy nekk ci benn logique péréquation ak fexe ba am benn prix boo xam ne dañ koy téye bu yemamaay pour citoyen bi mais bu ñu nekkee période baisse drastique yooyu les gains les surplus ñuy am ñu dugal ko dans un système de péréquation ba su baril bi yokkuwaat ñu mun a au moins sur une période parce que su baril bi yokkoo sur 5 mois 6 mois ñu ne loolu la ñu amoon ci li nekk pour la péréquation mais si c'est sur 1 an 2 ans foo jaar ñu yokkaat mais logique yooyu yëpp kenn xamul Sénégal dañuy xëy rek ne la barki démb baril bi yokku na dañuy yokk mais baril bi mun na wàññeeku 5 ans du ñu wàññi donc ñoom politique énergétique ci boppam en plus de la transition bi ñu waroon entamer bu yàgg te defuñu ko mais ni ñuy gérer ci produits pétroliers yi parce que ba léegi la structure du prix du pétrole ba muy su ñuy wax énergie souvent dañuy fàtte sax wax li jëm rek ci électricité mais ba ci li ñuy consommer suñu auto yi nangam te état bi bëggul wàcc ci loolu boo ci génne woon liy taxes yi rek parce qu'on vit de ça tey tu aurais peut-être la moitié du prix wala yu demee noonu donc yooyu yëpp c'est des ensembles yoo xam ne mun nañ ko analyser ne naam comme baril bi ñun moom la ñu dépendre baril bi su yokkoo war nañoo mun a analyser mais baril bi jamono yi mu wàññeeku pendant longtemps lan lañ defoon ak li ñu waroon def pour restructurer Senelec depuis longtemps parce que foofu la management di ñëw li ñu waroon def pour restructurer bu yàgg ak li ñu waroon def pour le passage au gaz ak renforcer notre capacité ci les énergies renouvelables pourquoi on est autant en retard si loolu boo jëlee ay pays yu mel ni Maroc tey nga xam ne l'énergie solaire rek pratiquement alimenté na le Maroc pourtant ëpp ñu naaj yooyu mooy les vraies problématiques qu'il faut poser c'est des problèmes de gestion qui renvoient à la compétence et quand un État faillit dafa baaxul à chaque fois suñu fayiree ñu ne nañ ko répercuter parce que noonu la ñuy def tey suñuy wax au Sénégalais nañu seetlu nag parce que pétrole courant dafa gën a fës parce que facture bi da lay fekk si am na yoo xam ne bis bu ne mu yokk mais ay hausse indolore la doo ko sentir parce que suñ koy yokk duñ ko yëgal nit ñi c'est comme toujours en matière d'impôt yow suñu la andilee tey sa avertissement impôt ne la sa kër gi war na fay nangam nga yooxu dëkk bi yëpp mais am na xeetu impôt yoo xam ne bis bu ne nga fay ko te doo ko yëg parce que TVA bi la da ngay dugg ci boutique bi jënd wala nga jënd sa carte crédit mi ngi ci biir te loolu li ñu ciy fay moo ëpp foofu li ñu la andil ci avertissement donc nguur day utiliser yooyu parce que sénégalais yi mën a xam loolu wala ñu comprendre ko dafa néew di utiliser loolu di teg coono askan wi nguur gu am yërmande nag doo doxalee noonu. Juste alors j'aimerais bien qu'on revienne aussi pour qu'on sorte un peu de ci politique énergétique bi parce que président ci discours am nee na on a un endettement productif l'inflation est maîtrisée avec un taux de croissance de 7%. Est-ce que d'accord nga ci chiffres yooyu mu avancé. Bon sur l'endettement d'abord. Productif. Endettement taux de croissance inflation bu nekk mën nañ ci wax. Endettement productif non. Pourquoi? Parce que gis nga Pape Alé bu ñu bëggee dugg ci yooyu dañ mën nañ ko def sax benn takk il faut ñu njëkk a poser la problématique des modèles parce que gis nga modèle bi nga bëgg a appliquer politique yi ngay def yëpp ça sert ce modèle là bu modèle bi baaxee politique yi baax di nga am résultat bu modèle bi baaxul politique yi su baaxee sax doo am résultat bu ñaar yëpp bonee nag njaaxum am na léegi nag dañu war a toll ci jamono choix moo tax tey je suis très content parce que je sens que pour la première fois ñu ngi arrivé à un niveau de maturité de débat bi tey dootul nekk fii suba ngoon xastante nangam moo tax sama mbokk politiciens yi ma leen di avertir de am na lu démarré ko bëgg a politique ci Sénégal boo jàppee ni yor làmmeñ gu rëy jéggal leen ma kàddu gi mën xaste mun saaga rek moo la tax a def politique parce que la jeunesse que je vois dafa xiif leneen parce que ñu ngi ci monde connexion monde ñi ngi xool li xew dans le monde dootuñu nangu politique nit ñi naa lay làmmeñ naa fexe ba teq keesu état bi yor xaalis dem fu nekk distribuer rek et je suis un bon politicien tey suñu demee ba débat politique bi ñu ngi koy wax ci taux de croissance ci dette ñu ngi koy wax ci inflation ñu ngi koy wax ci monnaie je crois que ñu ngi doog a commencer poser les vrais débats lan mooy suñu problème ñun Afrique lan mooy suñu problème Sénégal léegi su ma dellu see ci modèle bi on a un choix à faire fi mu toll nii et foofu nag dañ cee ute ñun radicalement ak Macky Sall moo tax mënuñoo am lu ñu waxtaan radicalement mooy est-ce que dañuy nekk ci benn modèle boo xam ne
suñu croissance ak suñu développement dañ koy financer majoritairement ci emprunt bor bu ñuy jëlee étranger benn bor boobu nga jël ko ci devise ci monnaie étrangère jëloo ko sa monnaie parce que loolu yépp dafa am solo parce que bor bi boo ko jëlee ci devise étrangère suñu monnaie yi nga xam ne dañoo sensible dañoo gaaw a écrouler par rapport au dollar ou à l'euro et cetera toujours day andi ay surcoût nga xam ne risque de change bi moo koy andi nga jël ko aussi ci conditions yoo xam ne garantiroo wala réglementé woo les conditions ba investissement yi nga war a def mu doon investissement yoo tànnal sa bopp mu répondre à des priorités yoo xam ne priorité réew mi la waaye ka lay lebal moo la naan comme man dama lay lebal il faut nga def benn train express régional jox ko sama entreprise il faut nga def ku nekk moo lay wax comme moo la abalay bët moo lay fii ngay xool nga xool foofu ñetteel bi mooy sans inclusion c'est-à-dire financière de nos entreprises mooy tey la ñuy leb ak lañ ciy def dafa laisser de côté totalement suñuy entreprise ba nga xam ne ñun on produit de la croissance mais on produit de la croissance pour qui? Parce que produire de la croissance c'est pas le plus difficile ñu ngi wax croissance le monde est en croissance depuis 10 ans le monde entier zone Afrique bi nous tournons entre 2,5 et 3% de croissance li koy gën a kase mooy dafa am ay ponkal ci Afrique subsaharienne la wax lu mel ni Afrique du Sud ak Angola ak Nigéria ñoo xam ne tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe mais soo jëlee suñu zone UEMOA bi tous les pays de la zone UEMOA sont en croissance depuis 7 ans 8 ans ñun nous sommes le 4e en taux de croissance derrière la Côte d'Ivoire derrière le Burkina Faso derrière le Togo kon bàkkoo croissance yu mu toll nii il faut ñu am des éléments de comparaison. malgré les 6% yi mu avancé. xam nga zone UEMOA la croissance est à 6,6% la moyenne. dama bëgg a wax ni da ngay bàkkoo loo xam ne exploit la par rapport ak keneen ak keneen ak keneen. critères de convergence yi ñu am yépp dans le cadre de l'UEMOA tey boo ko jëloon teg tanewuñ ci kenn ci zone UEMOA bi wala ñi ci tane bëriwul kon di bàkkoo croissance boo xam ne croissance extravertie la yaa ngi koy defar pour ñeneen. suñu la nee am nañu 7% de taux de croissance les 6,5 génn na Sénégal parce que mi ngi lalu ci benn système d'endettement mais un système préférentiel des multinationales étrangères te li ci gën a garaaw li may wax toujours suñu ñëwee on leur donne les marchés surfacturés du ñu fay dërëm impôt fii biir Sénégal ba pare léegi dañuy exporter non seulement jël marché yi mais dañuy exporter même leur crise de main d'œuvre andi ko donc croissance boobu jarut bàkko parce que croissance boo xam ne dañ nee nga juróomi at yaa ngi def croissance bu ëpp 5% te wàññiwul pauvreté te créewul emploi croissance boobu existé wul ñun on fait de la croissance pour autrui moo tax ma ne léegi choix la et nous le modèle bi ñu am ñun mooy suñu croissance li ko war a porter d'abord mooy la bonne mobilisation des ressources locales moo tax tout le débat que nous avons. donc da ngay estimer les mobilisations locales sooy wax ay fiscalité ak yooyu. oui ressources naturelles yi am na lu des c'est-à-dire tout le débat que nous avons autour de la fiscalité autour de la gestion de nos ressources naturelles parce que xam nga Pape Alé lu gën a garaaw mooy yow li nga yor nga sàggane ba ñu ñëw jël ko yóbbu nga wëlbati ko waat dem ci ñoo naan leen lebal ma loolu mooy suñu cas actuellement donc modèle bi ñu proposé mooy da ngay njëkk a compter sur une mobilisation des ressources locales su dee endettement day am day ñëw en complément ba pare ñu am suñu fulla et c'est là où la réforme de l'éco importante nañ ci ñëw ñu am suñu fulla ba nañu leb ci suñu monnaie parce que loolu daf ñuy prémunir contre les surcoûts yi nga xam ne day am ci endettement bi. mais le plus important quoi également le plus important parce que ma terminé wul sur le modèle. dama dàq benn modèle. ma terminé ci modèle bi may wax le plus important mooy après nag ñu am ñun une autonomie de choix sur nos priorités est-ce que suñu priorité terre la wala autoroute la wala suñu priorité formation la ak santé ak leneen ak leneen ak leneen mais lañ ciy def rek nañu fexe ba def ko avec de préférence nos entreprises locales avec un bon système pour créer les conditions de l'éclosion des petites et moyennes entreprises et d'une bourgeoisie
industrielle nationale. Justement man ci loolu laa bëgg ñëw parce que quand on parle des entreprises locales il faudrait déjà que suñuy entreprise am une certaine compétitivité bu leen permettre ñu mën a faire face justement à ces grandes multinationales entre autres, ce qui n'est pas encore le cas au Sénégal. Est-ce que ça c'est une question de politique qui a été mal faite par le régime? am dama mës a dégg Macky Sall mi recevoir patronat bi gars yi ne ko waaw ñun on est écarté des marchés. mu leen way le monde va ainsi de façon préparé wu leen dans le cadre de ZLECAf. Marocains yi ngi ñëw sud-africains yi ngi ñëw mais loolu ñàkk dégg-dégg ci état weesu loolu parce que marocains yi muy tudd sud-africains yi muy tudd turcs yi fi ñëw tey dañoo am un accompagnement ba dëgër xëyuñu rek nekk nii donc tey d'abord lan mooy suñu priorité loolu dañ ciy njëkk a wax bu dee ci suñu priorité ñu dégager am na loo xam ne. amuñu ñu ko mën fii biir Sénégal mën nañ ne on va faire appel dans le cadre des partenariats publics-privés ou dans d'autres cadres on va faire appel à l'expertise étrangère. Pour imposer un joint venture. Oui, on va faire appel à une expertise étrangère mais il faut ñu encadrer ko. Pourquoi la Chine a fait une croissance moyenne de 8% sur les 30 dernières années et a pu décoller? Parce que dafa fexe ba croissance bi des gis nga bi occidentaux yëpp commencé ruer vers la Chine. Parce que am na liggéey préalable booy def balaa ñuy ñëw il faut nga liggéey pour que les facteurs de production soient abordables moo tax occidentaux yi ñëw ñu fi implanter ay usines de non te loolu la ñu soxla ñun xam nga lu ñuy ñëwal ma defal la tali jël sama xaalis dem ñëwal ma tabaxal la arène jël sama xaalis dem ñëwal ma tabaxal la stade jël sama xaalis dem mais duñu ñëw fii def fii ay usines ak ay parce que nous ne sommes pas compétitifs pour ça suñu prix électricité ci prix yu gën a cher la ci Afrique munoo am compétitivité. suñu main d'œuvre là où l'asiatique est entre 50 et 100 dollars ñun Sénégal koo fi fay 50 ou 100 dollars du ko jël et pourtant on n'a pas forcément la meilleure qualité de la main d'œuvre parce que à la base amuñu formation moo tax suy wax formation ça me pose problème parce que bokkoon na ci engagement yi ñu jëloon ni transition bi ñu bëgg ci école bi ñu wàññi tuuti njàngu généraliste bi mais orienter les gens vers la formation, vers les mathématiques, vers la technologie. C'est quand même maintenant soo ne structure Unitech pour justement cette formation. Ouais, je vais venir ça mais soo ne léegi amuñu ko fii on fait appel à l'expertise étrangère mais Chine Turquie keneen ak keneen soo fa demoon yow ne damay def sama entreprise dañu naan d'abord société de droit chinois ngay njëkk a créer il faut nga associer avec un chinois qui aura au moins tant de % du capital fii rek ngay gis ku ñëw moom 100% du capital am ñu jox ko 100% suñu marché. mu liggéey dem soo paree ñu ne la léegi il faut nga def transfert de technologie c'est obligatoire su Mercedes ñëwee wala BMW ñu ne ko defal transfert de technologie au bout de 10 ans chinois yi génne seen oto bopp et aujourd'hui ils concurrencent tous ces gens-là mais soo ko boyalee rek te la ngay bañal sa nationaux yi moom ngay nangul ñeneen li may wax toujours sama livre bi li ma bindoon mooy le complexe bi ñu am ñun day am ci partout tey soi-disant investisseur étranger mun na ñëw sol benn t-shirt am benn jeanam ñu recevoir ko palais yow soo soloon t-shirt dem jean ñu ne la ci biti ba lu mu bëgg am ko te peut-être fi mu jógee tekkiwu fa dara donc ñun neewuñu waruñoo mën a liggéey ak ñeneen mais dafa war a doon lu ñu encadrer or y a aucun encadrement au Sénégal mais mieux encore dans des segments yoo xam ne ñun mën nañ fa parce que doo ma ne nag Sénégal mënuñoo tabax 1960 ba léegi ñu ngi tabax ñaata cité ñaata immeuble tey nga jël gare routière Pompier bàyyi fi SICAP SN HLM nga xam ne ñoo ko moom à 90% ñun sénégalais yi bàyyi fi les privés sénégalais yi fi tabax ay cité du ma tudd cité parce que bëgguma publicité Massamba ak Mademba ñu dem tabax fële benn cube d'alimètre boo xam ne loolu foog nga ni sénégalais yi mënuñu koon tabax donc c'est des questions yoo xam ne tant que posé wuñ ko au préalable fondamentalement et que ñu décomplexé wu du ñu dem léegi nag taux de croissance mun nga ko di tudd ñu ngi koy tudd depuis 7 ans ma ne la lu ñu bokk ak ñëpp la soo jëlee tableau croissance monde bi y a très peu de pays qui ne sont pas en croissance tous les pays presque sont en croissance man je préfère un. Vraiment définition bi nga am ci système bi nag Cheikh Yérim vraiment wax dëgg yàlla nag ak ni ma la xamee ci xarañ raccourci bi nga def ci définition système moom bett na ma. vraiment xam naa la xarañ nga trop ci analyse mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système gis nga système bi wax naa ko fii dafa gën a yaatu loolu système bi boo koy analyser di nga ci fekk homme politique di nga ci fekk technocrate
di nga ci fekk homme religieux di nga ci fekk patron de presse di nga ci fekk homme d'affaires di nga ci fekk des intérêts étrangers c'est ça le système ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag wax ma ngi may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen rek mënuma lim ñëpp di nga fa fekk ay chef lan moo tax tey tabaskeek korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala laa xaala rasulullah ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel système bi la système bi dafa gën a yaatu li nga wax mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la loolu c'est un raccourci haut fonctionnaire c'est servir son pays da ngaa jàng mais ñu la ko de nommé wuñ la da ngaa jàng ba am sa maîtrise ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi soxla nañu ay nit yoo xam ne diplomate la ñuy doon représenter réew mi feneen soxla nañ ça c'est le bras administratif de l'État c'est des gens qui n'appartiennent généralement à aucun parti nguur gu ñëw fekk leen fi nguur gu dem baleen fi ñooñu mënuloo leen boole ci système bi yaa ngi tooñ fonctionnaires yu bëree bëri yoo xam ne tey ñi ngi mener des combats énormes ci biir pour contenir les méfaits du système soo jàppee ni le seul fait d'être fonctionnaire fait de toi un système un an du système je crois que c'est un raccourci extrêmement simpliste système bi su ñuy wax système bi d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique lu foofu la ñuy identifier système bi une pratique fondée sur la prédation la corruption pratique boo xam ne ngeen jéggal ma ci kàddu yi sàcc alalu réew mi parce que wax naa ko keroog su dee ab ministre wala ab directeur général moo lubal ñu ne il a détourné bu dee citoyen lambda moo sàcc ab ganaar ñu ne il a volé détourné mooy volé il a volé donc sàcc bi ñu dénk la réew dénk la alalu réew mi pour nga defar yoon yi defar andi courant andi ndox jeunes yi am liggéey yeneen ak yeneen nga jël alalu réew mi jaarale ko fu mu warul jaar loolu mooy premier mandarga système bi ñaareel bi mooy modèle bi ñu taxawal ci système bi nga xam ne tey jëriñ intérêt ñi ci biti le système bi gën a taxawal que jëriñ intérêt réew mi loolu mandarga bu am solo la ci système bi ñu lal ko nag ci li gën a garaaw mooy incompétence notoire ak ñàkk patriotisme mooy ñàkk bëgg sa réew loolu la ñuy woowee système bi ñi bokk loolu yépp te di yëngatu ci politique wala di yëngatu comme acteur privé ma ne la système bi am na ay patron de presse am na ay hommes d'affaires yoo xam ne bis bu ne ñu jox leen lu ñu leen warul jox à coup de milliards ñooñ ci système bi la ñu bokk am na ay jeunes yoo xam ne peut-être simple étudiant la ñu xamuñu sax lu xew waaye dañ leen di utiliser di leen dawloo di leen defloo yenn ci système bi la ñu bokk c'est ça le système dont on parle mais jàng toll foo war a defee concours def concours ñëw servir le pays loyalement man en 15 ans d'impôt j'ai mis des milliards dans les caisses des États musuñu maa jox fukki dërëm bu ma moomul je ne suis pas membre du système kon ça c'est un raccourci système bi du ENAM système bi du impôt et domaine système bi du et cetera le jour où on aura un bon système le jour où on changera de président am un bon président da nga foog ne day tëj ENAM wala mu dàq fonctionnaires yëpp parce qu'ils sont du système ñoom ils ne font qu'appliquer les politiques qui ont été déterminées par ñi askan bi fal bis bu ñu amee président bu def de bonne politique orienté leen ci ñu dem liggéey ñi ci baax ci ñoom kon mënuma d'accord ak analyse bi nga def ci système bi alors provocation pour quitter non je crois que bien avant ça déposé woon na ñi xam nañu ne dama bëgg ñu jox ma détachement ma dem defi leneen ñu ne duñ ko fi def boobu c'était en 2015 un an bi ma commencé politique def un an la bul fàtte ni août 2016 dañ ma radié léegi est-ce que dama waroon a man ralentir sama activité politique parce que simplement fonctionnaire la ou bien ni ma yéegee politique ak ñi ma àndal dama ak li nga xam ne mooy li ñu parti bi dama ko war a incarner
dama koo def ni ma ko war a defee. su dee nag Sénégal soo doonee haut fonctionnaire sa statut général ne la am nga sañ-sañu def politique ñu bëgg la gëmloo ni soo bëggee def politique demal ci nguur ga waaye bul dem opposition. tey Amadou Ba inspecteur des impôts la ni man Mamour Diallo inspecteur des impôts la Abdoulaye Daouda Diallo inspecteur des impôts la keneen ak keneen bis bu dee ñu génn taxaw ne Macky moo gën a rafet ci Sénégal moo gën a jekk moo ëpp xam-xam man may inspecteur des impôts su ma nee Macky gënul rafet ci Sénégal ñu dàq ma loolu mooy débat bi ñu war a poser mais su ma nee man amoon naa yéene dem loolu bien avant may dugg politique ba may nekk ENAM déjà ñi ma miin dëgg dañ doon toog di waxtaan xaw ma ndax Ablaye Niane mi ngi fi ñun suñu promotion ñaari direct la ñu woon ñaar ñëpp dem nañu sax Ablaye Niane ak man mii dañ doon toog di waxtaan ma ne ko saay man fii du sam place quoi man daal je ne me vois pas dans l'administration mais dinaa ut expérience dinaa liggéey dinaa et cetera mais am na fu muy toll dañuy dem suñu yoon donc ça n'a rien à voir avec une provocation pour et si c'était le cas it ça veut dire que waa ji ñu jàkkaar loolu cuune la ndax jox na ma kon li ma bëggoon donc loolu laa mën a tontu Cheikh Yérim par rapport ak ñeenti question yi nga laaj. Impressionnez les employeurs avec un CV professionnel de CV.fr et distinguez-vous de tous les autres. loolu après intermède. Yes. Allô, allô. waaw un petit souci ak le micro je crois que réglé na kon Pape Alé Niang dañ lay jox kàddu gi et pour l'économie du temps je crois que am na lu am solo lu ñu waxagum sur l'auteur l'homme politique le sens de son engagement am na yeneen thème yoo xamante ni bu dee amul lootee loo xamante da nga si bëgg a dellu si thèmes yi weesu mën nañ poursuivre il y a les institutions il y a la gouvernance il y a la citoyenneté buñ ci duggee ba pare après am na benn film bu ndaw bu ñuy xool door a dem sur l'aspect économique ak Cheikh Tidiane Mbaye ak it Khadim Bamba Diagne kon Pape Alé Niang bu dee sa micro baax na lutal leen ko micro rapidement ñu jox ko kàddu gi bu ko defee moom tam mu poser ay questions parce que le temps défile loolu dinañu permettre bu ko defee et puis Ousmane Sonko tamit il est loquace heureusement que le public est conquis bëgg nañ di la déglu. non non Cheikh Yérim moom a cukk moo la cukk waaw d'accord kon Pape Alé dafa mel bu dee sa micro pareegul Cheikh Yérim tontu yi d'accord nga si tontu yi mu la jox. waaw déglu naa Ousmane Sonko il est dans son rôle de toute façon man li ma jublu samay question mooy leeral sénégalais yi am na lu mu wax loo xam ni mosu ko wax nee na am na cabinet d'expertise fiscale xam nga loolu déjà information la buñ ci am parce que jël salaire député xaaj ko ñeent di dundee benn bi moom xel mënu koo àttan donc xëy na question yi tax na mu génne ci biiram lu bari loo xam ni kenn xamu ko woon waaye nag man je ne suis pas aussi conquis que le public. c'est normal kon ñu ngi koy jaajëfal Pape Alé Niang kaddu gaa ngeew. jërëjëf Pape Cheikh Sylla di rafetlu bu baax a baax jërëjëf di wax ne dañuy sant di gërëm ki nga xam ne mooy di Ousmane Sonko ndax épreuve bi nga xam ne nangu na ko def en tant que leader politique je crois que c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal kon ñuy ñaan tamit yeneen leader yi nga xam ne ñeme nañ ko ñëw def askan wi mën a tànn c'est important ay journalistes lañ c'est normal mais je crois que également
on doit participer à l'éveil d'une conscience citoyenne forte ba choix bi nga xam ne citoyen bu koy def ci biir isoloir mu nekk un choix boo xam ne judicieux et pour l'intérêt du Sénégal te loolu nuñ ko mën a defee lu dul ci ay programme ay débat d'idées contradictoires ñëpp toog xam fan la dëgg gi féete ndax nag dama koy wax weddi dafa yomb lool ci réew mi léegi te doo ci jëlee gàcce waaye nag lu fi waay wax rek dañ koy tegaat kon Ousmane sas nga sa bopp tey ba nga ñëwee ci épreuve bii ñaari laa lay laaj yu gàtt benn bi du man maa koy laaj parce que xam naa la bu baax a baax mais ñu bëree bëri bu ñuy wax Ousmane Sonko dañuy wax nit koo xam ne dafa yëg boppam foog na moom rek am xam Sénégal foog na mooy messie politique. VoiceOver activé. Application. 2793, lancement livre solution de Ousmane Sonko deuxième partie, YouTube, lecture audio Google Chrome, d'où fenêtre. 2793, VoiceOver désactivé. beneen bi ñuy ñëw ci système damay dégg ngay wax système mais man li ma gëm mooy au-delà du système c'est le poste de président de la République qui pose problème. Everybody talks about crypto these days, but it can get really hard to understand some. xelu Sénégalais yi ban jàngat nga ci am déjà. bon defe naa sama jàngat du ci sori parce que bokk mu manko donc coalition boo xam ne bi muy sosu ñun dañoo teel a décliner ni bokkuñu ci donc te dinaa ci xaw a màndu tuuti parce que initiative boppam la woon peut-être niñ ko waxee ci début bi moo andi interprétation yu bari mooy bi ñu waxee waxu manko rek ñëpp dañu ne liste unique de l'opposition bu mel ni opposition dafa yemoon ci ñooñu rek or opposition defe naa gën na yaatu loolu bi ñu posé débat manko leader yu bari ñëw nit ñu gis ñu waxtaan ci mais ñun dañ leen teel a wax ni mënuñu nekk ci dynamique yooyu parce que Sénégal dafa am lu ñu war a weesu mooy chaque fois dañuy fal nit ci anam yoo xam ne duñu settantal li nañ sénégalais yi folli la ñu mënuñoo fal bu ko defee mu ñëw def li fi nekkoon wala lu ko gën a garaaw ñu ne nañ ñëpp bàyyi seeni divergence pour daje non pas autour d'un programme mais nu ñuy def ba jëlee fi kenn te loolu tant que ñu ngi koy perpétuer defe naa Sénégal du ñu jóge ci coono bi suñu woon suñu bopp ci loolu moo tax la ñu teel a décliner du noonu kese parce que nit ñi dañuy fàtte ni manko wattu Sénégal moo amoon boobu nun bokk nañ ci bi ñuy bindu texte yi ñoo ngi toog waaye dañoo teel a wax ni loolu du coalition politique front la woon pour jàmmarloog régime Macky Sall par rapport ak méthode dictatoriale yi mu fi nekkoon bis bu ne mu song benn opposition ñii mu tëj leen ñii mu rajjee leen ñii mu bunduxatal leen ak les ressources naturelles pétrole bi ak yeneen zircon bi ñetteel bi c'était nu ñuy def ba processus électoral bi depuis l'inscription jusqu'aux élections ñu bokk saytu ko mais bindoon nañu ci texte bi ne chaque parti politique garde sa liberté ci coalition am bi ñu doxee tuuti nag ba ñenn ci ñoom daal di génne idée ne nañu transformer manko wattu Sénégal def ko coalition ñenn ñi dañoo bañ ñun ci la ñu bokk Abdoul Mbaye ci la bokk keneen ak keneen ñu ne nag ñi bëgg a def seen coalition dañ ko def parce que loolu la ñu waxoon ñoom ñu dem daje def seen coalition jël manko bi mais jëluñu manko wattu Sénégal boole kook taxawu defe na moo andi seen manko boobu manko boobu nag moom dinaa ci màndu la xew ci biir parce que bokkuma ci waaw bokkoo ci mais yaa ngi ci biir opposition te Sénégal dafa mel ni opposition bi dafa am problème de leadership maanaam ku nekk da nga jóge ci sa parti ñoo bokk ci biir coalition nekk fa leader boo ñëwee ci biir coalition bi doo nangu ku la jiite loolu la ñuy wax problème leadership ci diggante les ténors des partis politiques. ku ne nekk ténor. ku nekk ténor. kenn du nangu sa morom jiite la loolu mooy problème mu opposition bu Sénégal. yow ban gis-gis nga am ci opposition bi nga xamante ni duñu waxandoo mukk dóorandoo mukk musta am. defe naa problème boobu dépassé na problème opposition même coalition pouvoir problème de leadership daf fay am
la seule différence c'est que comme foofu dafa am ku ngànk mbir yi te mooy séddale léeg-léeg ñu nangul ko luñ dul nangul feneen. alors que su ñëpp dajee ci opposition kenn yoru fa kenn nommé wu fa kenn donc foofu lay gën a fësee. mais defe naa loolu suñ ko doon étudier sociologiquement problème mu Sénégal la ci boppam. mooy ñëpp a bëgg a jiite léeg-léeg day feeñ ba si suñu jàkka yi sax dañ daan ku mer ber fenn jàkka donc loolu problème mu sénégalais la problème société la mënuñu ko tënk rek ci politiciens yi. mais loolu est-ce que war na feeñ ci politique bi parce que buñ dee xool politicien normalement population bi moo ko fi war a toog moo war a ne tax mu nekk fi donc normalement intérêt population bi la war a jiital buñ dee xool loolu donc ñoom war nañu am dépassement ci ne man damay ñëw mais kenn du ma jiital. non problème bi pour man du c'est moins kuy jiitu ku dul jiitu que ci ban anam la ñuy àndee. mooy li ma introduire mooy tey suñu nee ni ñëpp ànd da ngay gis idéologie wute parcours yu wute ADN politique yu bokkul loolu su dee amul laytaay bu dëgër mooy ñu wax lan moo war a tax ñu ànd fan la ñu bëgg a jëm ak fan la ñu bëgg a jëmale Sénégal te loolu amu fi malheureusement. alliance conjoncturelle la boo xam ne man am na kilifa bu mag a mag politique boo xam ne mun naa ni ñetti weer ci gannaaw wala ñeent toog nañu waxtaan mu ne ma diw ak diw du ma mus a ànd ak ñoom. ñu toogaat weer wala ñaari weer mbir yi xaw a yëngatu ci côté am ñi mu ne woon du ma ànd ak ñooñu ñu ñëwaat ñëw ànd ak ñooñu. ñu toog dem ba ci biir déggootuñu mooy li xew ci dernière minute rek te ci diggante ànd bu gàtt boobu tàgg nañu ak yooyu. waxante nañu lu baax léegi ñoo ngi xam nga loolu. pour man ànd gu sincèreul la te ànd gu sincèreul gu ne defe naa du dem fu sori. maintenant ñi nga xam ne nag mën nañoo ànd ci base yooyu ñun toujours loolu la ñuy wax bañuñu ànd ak nit mais day fekk ñu am. ay convergence yu dëgër. bu ko defee ànd googu objectif bi mooy à terme na la ñuy def sax ba fusionner. créer une entité plus grande noonu ba peut-être construire une grande formation. mais bu dee xel bi may demee ci li ngay wax ni dafay mel ni comme si yow opposant wu opposition bi nga sax. non sama xelu manquant du ma opposant xam nga opposition bi dafa yaatu defe naa Sénégal nee nañu am nañu 275 partis wala lu ko ëpp. et su ñuy wax opposition ñaare dañuy tudd yenn partis yi rek. yi gën a fës. donc pour man gën naa yaatu loolu. le premier opposant mooy le peuple lui-même. mooy le premier partisan mooy le premier opposant. parce que kii gouverner. il gouverne au nom du peuple. donc su peuple bi àndul ci li muy def moom mooy njëkk a doon opposant te it ci ni ñuy fonctionner il faut pas que parce que su ñuy wax politique Sénégal man analyse bi ma def mooy dañuy fàtte élément bi ci ëpp solo. élément bi ëpp solo du parti politique yi. fii amul benn parti politique bu mun fal boppam amul. amul parce que et c'est comme ça partout ñi nga xam ne politique ñor na leen ba ñu décider def ko activité. minorité bu ndaw a ndaw lañ ci réew. muy États-Unis muy France muy feneen. Sénégal peut-être 14 millions lañu. mais gëw ma ni am na ci 500 000 yu def politique. def ko liggéey def ko di ko. Voice-over activé. Entrée dialogue. Le contenu est vide. Cette grande majorité silencieuse. mooy le peuple qui observe. nga xam ne du ñu dem meeting. du ñu dem manifestation jënduñu carte de membre. dimanche électoral ñu solu dox ndànk dem voter mais peuple boobu tamit su ñuy def analyse nañ ko ci dugal parce que peuple bi moo war a décider en réalité donc buñ ko tëj rek ci politiciens yi. mais justement nag loolu mooy problème pour politiciens yi parce que wax nga ko nee nga la majorité silencieuse le peuple c'est le peuple qui décide. mais dafa mel ni politiciens yi dañ koy fàtte surtout bu ñu ñëwee au pouvoir da ngay gis dañuy dem jël ñoo xamante ni peuple bi daf leen vomir par exemple ñu ñëwaat allié wu ak ñoom. fàtte nañ peuple bi ñooy voté amnésie boobu di leen dal subitement la nit ñi du comprendre. moo tax fi ma doon jëm ci analyse bi mooy man toujours sama débat du ak politiciens yi man perte suma temps ci politiciens yi ñi nga xam ne politiciens lañu yu ko dund dëgg te yàgg ci li ma gëm mooy li ci ëpp. ndax bëgguma généraliser nañu mel nañ ko ba noppi mais peuple bi moo war a jël responsabilité am. parce que soo toogee gis ay politiciens yoo xam ne
mën naa ne Senghor ba Macky Sall régime bu ñëw ànd nañoo ak moom. li may tooñ toujours naan sama sët sax su newoon président te mu fekk leen ñuy dund na ñëw ne ko homme d'état la jox ma jàppale la. loolu li muy firndeel mooy ñun problème mu système la ñu am amuñu problème mu nit. te ñun analyse u nit la ñuy def. Sénégalais analyse u nit lay def dañuy xëy ne diw la bu ñu demee ba am déception wala ci ku ne diw la diw mais posé wuñu question bi ñu war a posé mooy pourquoi saa yu ñu amee yaakaar suñu ñëwee am même problème bi wala lu ko gën a garaaw mooy dañoo laalagul système bi dañuy jël kenn ku ne ci bopp système bi dindi ko le reste du système reconstitué wu les mêmes ministres les mêmes transhumants les mêmes trucs bu ko defee ñu reprendre parce que ñoom ñëpp même méthode bi la ñu jàng moom la ñu dund moom la ñuy pratiquer donc dañu war a dem ba situation boo xam ne peuple bi day def analyse systémique li xew Grèce avec Syriza li xew Espagne ak Podemos ba ci li xew barki démb France nga xam ne parti yu mag yaa ngi fi taxaw am doole mais peuple bi dem na ba analyser ne am nañu problème ne serait-ce que pour ñaari mbir benn lancer un avertissement fort parce que koo xam ne mbir mi dafa jàpp ni yomb na ci moom rek day mujj continuer mais suñu demoon ba def loolu benn avertissement bu dëgër la ñaareel bi ñu ñam leneen ba xam ndax 57 ans ngay ñam la même chose di gën a suux ñu ne la tu fais partie des 25 pays les plus pauvres ku ñëw yées sa morom ñu ne nañu changer paradigme tuuti mais tant que ñu ngi des ci biir système bi ñoom fa ñuy daje di waxtaan fa ñuy daje di def seen i combine fa ñuy daje di séddoo ak di séddale pour ki toog fële këram salom yégul lu xew donc pour man travail de conscientisation population yi ba ñu yeewu ci loolu évidemment dafa am yu bëri yu mu war a àndal moo tax dañuy wax démocratie c'est pas fait pour tout le monde parce que kii choisir war na xam pourquoi muy choisir pas parce que diw moo ma neex wala diw sama mbokk la wala diw sama xarit la mais si ban base la ñuy choisir mais ça suppose aussi nit ñi mun a am accès au programme. Voilà, justement, mais su loolu weesoo ñu mun koo exploiter ba xam programme bi li mu wax. xam nga yow da nga ni yow doo ànd ci loo xamante ni amul programme. opposant opposition. doo ànd ci loo xam ne sama wax ji léegi mu ñëw de. amul idéologie xam nga loolu nga wax te alliance yi fi nekk yëpp basé wul sur programme ni idéologie dañuy gis la gauche. dañuy gis l'extrême la droite excusez-moi la droite ànd. le centre ànd pour jëlee fi li fi nekk ci sa wax ni ma ko jàngatee. yow Ousmane Sonko bi nga ñëwee ba léegi la presse révélé la ñu wane ne yow mi nit ku dëggu nga. kuy feeñal li ñuy nëbb yaa feeñal la xewoon assemblée nationale. feeñal la xew ci Petro-Tim ci pétrole bi di feeñal rek chaque jour mais mosuma laa dégg nga wax sa programme. par exemple yow lan mooy sa programme en 2019 nee nga mën ngaa nekk écarté woo doon candidat à la présidentielle mais yegguñu foofu assemblée la ñu jëm dans un mois tey boo fekkente ne da ngaa bëgg sénégalais yi fal la ci assemblée lan nga leen di wax lii mooy sama programme bu ma ñëwee rupture bii laay indi lu bokkul ak feeñal lu bokkul parce que mu ngi toog ne tekk te boobu ba tey mu ngi feeñal rek sulli yi ñu suuloon waa xam nga defe naa suñu communication dañuy démarrer ci fi ñu jóge dafa am lu ñu wutale tuuti ak li ñu tàmmoon xam mooy historiquement Sénégal homme politique dafay am parcours bu mu def dañ koy xam ci benn parti bu mag mu dem ba am fa tur ci instance su parti boobu accéder au pouvoir seul wala en coalition ñu jox ko responsabilité d'État mu am notoriété bu demee ba déggootuñu te li ci ëpp mooy gannaaw jël ba ku nekk jaar ni créer parti boobu nit ki am na tur ba pare mais ñun bi ñuy ñëw dañu def challenge ne jamono ji ñuy taxawal parti en 2014 kenn xamul Ousmane Sonko kenn xamul Pastef amuñu parcours politique mosuñoo militer ci parti politique mosuñoo am carte ñu ne dañuy def challenge parce que jàpp nañ ni am nañu vision am nañu discours am nañu ñu bëgg a proposer nu mu métti nañ ko defee noonu defe naa lu ñu mën a wax ci maître Ablaye Wade tamit defe naa 74 bi muy taxawal parti foofu la ko jaare parce que mun nañ ne peut-être amagul woon jaarul woon ci parcours bu tax ñuy wax ute naag ñenn ñoo xam ne nag moom
la ngaa mu génn am ay milliards rek mu affaire bi gaaw donc ci suñu discours parce que ñun dañoo fonder suñu action ci discours mooy wax ak Sénégalais yi wax nañ fi lu bëree bëri mais dafa fekk Sénégal mooy peuple wala réew moo xam ne nit ñi sensationnel bi moo leen di gën a attiré wax nañ fi lu bëri ci les accords de partenariat économique def ci ay conférences def ci ay documents wax nañ lu bëri ci mbirum franc CFA wax nañ lu bëri ci mbirum agriculture wax nañ soo duggee Google di nga gis bi ñuy door fi ñu invité yëpp amul thématique bu ñu waxul mais ça captait pas les gens tey soo fi génnoon di def ay conférences ci accord les APE waxuma la sax le peuple globalement mais même les élites les intellectuels duñu la déglu. parce que le peuple les APE xëy na élites yi ñoo ko lay intéressé. mais peuple bi li leen soxal mooy courant bi cher na nañ ko wàññi. ndox mi amul nañ ko indi. ceeb bi cher na boo demee hôpital nga mën a faju te doo génne lu bari. malgré CMU bi ñu fi indi. mi ngi gën a cher mais li ñu bëgg a expliquer yow programme lañ la laaj sa programme lan la. waaw maa ngi ñëw ci loolu non maa ngi ñëw ci loolu li tax ma andi yooyu dama la bëgg a wax ni boo xamante ne sénégalais bi dina ci gis boppam. lambda bi sama classe maa ngi ñëw ci loolu mais dama la bëgg wax ni nga posé question bi rek révélé na problème fi mu ne ndax su peuple bi xamul ni tey bu ñu ratifié APE su ceeb doon jar 100 dina jar 500 su diwlin doon jar 50 dina jar 200 parce que da ngay mieux vaut dem ci cause bi moo gën ngay xool les effets mooy Sénégal risque bu rëy a ngi nii bëgg nañu signer un accord ak la première zone économique du monde ne ubbi nañ frontières yi suñu baykat mënul compétir ak baykat allemand bokkuñu doole suñu industriel mënul compétir ak industriel français bokkuñu doole ça veut dire que usine yi dina tëj mbay mi dina yàqu napp gi leneen ak leneen loolu moo gën a sori moo gën a xóot en termes d'analyse ci cause que li ngay wax nii nga xam ne c'est les effets qu'on voit donc dama la bëgg wax ni discours politique bi dañ koo dem jeexi fu sori suñu posé débat ci franc CFA ba léegi mi ngi dellu si loolu mooy munoo développer une économie sous-développée bëgg ko yóbbu ci émergence avec monnaie boo xam ne mënu la permettre nga compétitif à l'exportation te loolu mooy andi li nga tudd nii donc dama gën a sori fi nga wax tudd nga programme dafa am temps buñ koy génnee kenn du ñëw ñu ne def nañu élection le lendemain premier jour de mandat nga ne sama programme pour 5 ans yi di ñëw mi ngi nii. mais Sénégalais balaa ñu lay voter xanaa di nga am base en fait. xaaral ma terminer seen loxo. déglu ma terminer. voilà dama ne la dafa am temps en démocratie il y a des temps suñu duggee ci élection génn ci dafa am ku gagné il gouverne mu am ñuy opposé wu ñoom ñooy wax ndax li muy def baax na wala baaxul. Sénégalais mën a apprécier bu ñu demee ba jub su élection yi ku nekk génne programme am ne comme ñu ngi dem ci élection voilà ce que je propose aux citoyens fii ñu toll nii élection législative lañ jëm ñu def nañ suñu programme de législature mooy lan def nañ suñu programme de législature mun nañu partager documents yi ak yéen nit ñi dañu war a xam ni assemblée nationale du gouverner l'assemblée damay dégg ñu bëri ci opposition bi naan dañu bëgg a gagner assemblée nationale pour def cohabitation Sénégal mënoo fi def cohabitation parce que constitution bi moo ne c'est le président de la République qui définit la politique de la nation bokkul ak ay pays comme Grande-Bretagne nga xam ne ku gagner assemblée rek yaay nommé premier ministre donc mun ngeen gagner assemblée président ne proposer leen ma premier ministre mais ki ngeen di proposer il va appliquer le programme du président de la République et donc le PSE et il en sera comptable également donc Assemblée nationale dafa am soo demee article 67 et suivant de la Constitution article 67 moo définir moo répartir les compétences entre l'exécutif et le législatif te boo ko liiree bu baax da nga naan Sénégal dafa mel ni Assemblée nationale sax moo ëpp doole présidence de la République nga demaat article 80 ak li ci tegu ñu ne la lii mooy compétence assemblée lii mooy compétence assemblée boo buggee def programme de législature mooy programme pour dem assemblée nationale foofu nga koy tibbijee doo ñëw naan dinaa def lii ci mbay mi naa def lii ci santé parce que loolu attribution exécutive la mais assemblée nationale première attribution bu am solo mooy voter les lois
te assemblée nationale exécutif mën na proposer loi mu voté ko comme assemblée nationale am na initiative de la loi lan moo tax suñuy député duñu jël initiative de la loi au Sénégal muy première question. Loi ordinaire loi de finances muy bu am solo muy loi de finances initiale loi de finances rectificative loi de règlement et cetera yooyu société parent pauvre la suñu assemblée nationale bi ñu def ci ay propositions nga dellu si waat ñu ne ban attribution l'assemblée nationale am ñu ne mooy contrôler l'action du gouvernement lan moo tax tey coow li am ci pétrole bi am ko ci zircon bi am ko ci marché public yi suñu assemblée nationale deful li mu war a def mooy article 80 may na ko mu def ay questions écrites ou orales wala mu convoquer les ministres les directeurs généraux à l'Assemblée wala sax mu taxawal commission d'enquête parlementaire soo demee Burkina Faso barki démb dañoo taxawal commission d'enquête parlementaire mu def rapport am épinglé Franck Timis ne mii yi ñu ko jox fële Tombao nañ ko nangu ba pare nañ ko poursuivre en justice ci base boobu la ñu defar ñun suñu programme ne bis buñ ñu joxee mooy ñu nekkee assemblée benn dinañu voter des lois dañu génn ay secteurs yu leer par exemple sur le statut de la magistrature sur règlement intérieur assemblée ci boppam ak secteurs yu bëri nañ ci voter des lois ba ci contrôle d'administration des effectifs ñaareel bi ñu ne buñ ñu mayee ñu nekk foofu dinañu contrôler l'action du gouvernement. mais loolu mooy rôle assemblée nationale ak rôle député. yow am nga sa coalition. déposé nga sa caution 15 millions. 15 millions démb dem nga pour nga mën a am baat assemblée nationale il va falloir nga am fa majorité. léegi nag pour sénégalais yi voter la ba war laa mën a may majorité. il faut que ñu xam lan nga leen di proposer. ndax ñoom seen bopp gisuñu seen bopp nee na ñu ci 12e législature bii. gisuñu ci seen bopp parce que li nga wax yëpp amu fa loi de règlement amu fa proposition de loi amu fa dara amu fa su ma ko waxatee député yi woowati ma dañuy wax ne c'est l'assemblée la plus nulle xam naa ne bu ma paree léegi ñu woowaat ma ne ma yaa ko wax kenn waxu ko mais waxuma ko nit ñee ko wax mais yow léegi pour jëlee fi assemblée bii ñuy wax ne c'est l'assemblée la plus nulle lan ngay indi proposition concrète sénégalais yi bu ñu demee ci urne ba voteel sa coalition. da nga maa bàyyil ma terminer sama développement. parce que pour ma defal la pour ma def proposition bi kat dafa tey. waaw pour ma def proposition il faut pour ma def proposition il faut ma démarrer ci lan mooy assemblée nationale parce que am na ñu ko réere. lan mooy assemblée nationale ci gàttal mooy da ngay dem voteel benn élu mu ñëw toog pour défendre say intérêt yow mais assemblée bu mu dooree ba léegi. musuñoo gis benn sénégalais bu ne gis naa ci sama bopp sénégalais yi nag dañoo bëgg comme yow am ngeen 46 listes déposé nañ ko pour ñu mën a choisir sa liste yow lan nga leen di wax. waaw ci loolu laay ñëw dama njëkk a fàttali parce que li may proposé day doore ci li nga xam ne moom la ñu mën a def ci assemblée. parce que kuy dem assemblée promettre nit ñi dinaa régler problème mbay mi problème santé bi xamoo luy assemblée. parce que loolu cëru exécutif la. waaw mais cëru exécutif la. assemblée nationale. rôle am mooy yi ma wax noonu ba pare loolu nag lañ ci mën a wax mooy. suñu duggoon assemblée nationale. dinañ contrôler d'abord parce que loi de finances yi ñuy andi assemblée nationale. ay député toog fa yoo xam ne mënuñu lire benn chapitre sax loi de finance ba xam lu mu wax. dinañ ko contrôler xool ko dinañ def ay amendements dinañu wax ak exécutif. ils sont pas obligés de mën ko lire aussi. mais loolooy sa liggéey liñ la jox pour nga mën koo voter pour ni Sénégal war a doxee ci at wi. 3200 milliards yi ñuy am budget fi mu war a dugg. naka lañ ko war a utiliser yow ñu ne la yow yaa ko war a voter. nga ne ci ne sont pas obligés de mën ko lire. nga dem yóbbu ko ci ku la ko jàngal par rapport ak l'acte day tax. non mën nga am député boo xamante ni déggul français mënu koo lire mënu koo jàng. non waxuma loolu xam nga dama ne. député bu ne. moo xam ci langue ba mu ko mënee. war naa mën a lire un document. de cette nature xam li document bi di wax dañ koy def ci séeréer wala ci joolaa. pour jox ko ko déedéet. dem ne la document bi. document loi de finance. xaw ma ndax mos nga ko gis. mosuma ko gis. intellectuel yu bëri soo leen ko joxoon tey ñu gàcc ci. suñ ko naree jox ab député. mu ne moo fi toogal askan wi. pour intérêt askan wi. war naa mun a xam. lii ñu bëgg a def tey ci agriculture. wala lii ñu bëgg a def tey ci ab terre
wala ab arène wala leneen ak leneen est-ce que lii jaadu na wala est-ce que lii gënul woon ñu orienté ko ci mbay mi wala ci radiothérapie wala lii wala lële loolu c'est un minimum mais monsieur Sonko ci député maintenant su loolu weesoo dama ne loolu mooy première action bi su ñu nekkoon tey ñun assemblée nationale loi de finance ci boppam lu ñuy càmbar la lu ñuy xool la lu ñuy amender la commission yi dinañ def seen liggéey mu am njëriñ parce que Sénégal loi de finance li muy duggee ci commission noonu lay demee plénière noonu lay génnee pratiquement à quelques exceptions près ñaareel bi mooy contrôler l'action du gouvernement bu ci njëkk mooy dinañ def des commissions d'enquête parlementaire dinañ leen parce que loi constitution moo ko maye convoqué leen ñu ñëw à commencer par premier ministre comme spécialiste pétrole la wala ci wàllu zircon wala marché public yi nga xam ne wax nañ ko fii te kenn musul weddi coolee bëri rek mais doo mus a gis ñu andi lu teggi liñ fi wax dinañ leen woo assemblée nationale déglu leen def enquête yi ñu war a def rapport yoo xam ne rapport yu public la yoo xam ne sénégalais dinañu xam nu mu demee dinañu jël l'initiative de loi yoo xam ne ay loi populaire la yoo xam ne askan wi ci boppam ñooy dem ba namb lenn ñu def ko ci réew mi wala loo xam ne ñun ñooy toog ba gis ni lii amal na njëriñ réew mi ñu def ay proposition de loi évidemment question bi nga posé am na solo mooy assemblée nationale it boo fa duggee ak benn député wala ñaar dafa mel ni moom ak ñàkk a duggayam parce que di nga fayeeku salaire di nga am 4-4 wala xamu lan ak lan waaye munoo amoo sax minorité de blocage temps de parole sax amoo ko boo seetee question orale yi premier ministre def de temps en temps su ñu nee 13 questions la les 10 pouvoir bee ko moom les 2 l'opposition organisé et benn bi ñu tànn benn indépendant benn non inscrit jox ko loolu ban njëriñ la am biir assemblée nationale donc balaa ngay mën a def dara assemblée nationale day fekk nga am majorité wala nga am au moins minorité de blocage mais nekk fa benn ñebe ci biir assemblée. am na ay journalistes yu bëgg a réagir ñoom itam il faut que ñu permettre leen peut-être ñu bokk ci waxtaan bi Adja Binta boo ko permettre et puis fekk itam Marianne ci régie quartier général pour jël question yu internautes yi ñun tamit ñu àggali ak question yu Ndoye Bane salaam mi na ngi xasan Maimouna Gueye Bambalo même chose Mamadou Ndiaye même chose Bijou Si même chose yéen tamit mën ngeen réagir balaa ñuy waxtaane livre bi ak parti beeg taxawaayu ki nga xam ne ni mooy Ousmane Sonko. Chérif Dia journaliste la fii ci télévision Futur Média ñu ngi lay nuyu Chérif démb d'ailleurs yaa ñu teewal ca fañ doon amalee dépôt liste yi ak parti politique yeeg coalition yi très rapidement dañu lay bàyyi nga fésal say kaddu jëmale ko ki nga xam ne ni mooy ganuk quartier général Ousmane Sonko. jërëjëf Pape Cheikh Mahmoud ñu ngi nuyu téléspectateur du quartier général di rafetlu émission bi ak tamit débat yu am solo yi ngeen ci amal depuis bi koor yi commencé ba léegi. merci buñ sañoon sax dañuy toog foofu laaj fi nga xam nga rek jot geeg nekk ci ren moo tax. c'est pas grave mais am na solo ginnaaw bi ñu également Ousmane Sonko quand même di ko ñaanal ko jàmm di ko baal àq. di ko féliciter également ci livre bi ñu génne bind moom dafa am solo Pape te tamit duñ ko nemmeeku lu bari. ci suñu ay homme politique mais mën nañoo nag débattre discuter ci li nga xamante ni moom mooy contenu bi te incha allah bu ko jot di maye dina ko laaj ndax yàlla def na ñun jot nañoo yër livre bi mais version électronique bi nag lañ lire. mais comme yéen a ngi ci assemblée nationale man sama première question mooy sénégalais yi bëgg nañoo xam Ousmane Sonko ci ban bannière lay demee d'abord ci assemblée nationale comme démb lañ clôturé dépôt yi comme ni nga ko waxee. ñaareel ba tam gis naa ko mu jël ay kàddu jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy rek acteurs politiques yi ma amoon ñaari laaj yu ma koy laaj ci wàllu woowu comme yéen a ngi ci assemblée na parce que ci livre bi gis naa mu am benn néologisme boo xam ne créé na ko maanaam ab baat bu bees boo xam ne xëy na moom moo ñuy wax lan la wundu maanaam dafa jàpp tudd li naan nécessité de démarchandiser la politique Sénégal Ousmane Sonko lan nga dégg ci baat boobu nga tuddee démarchandiser politique ci Sénégal. ñan la ko waxal journaliste yi. wala ñan la waxal loolu. non moom politique lay wax parce que dafa ne ma ci expliqué